lu presse bi yëpp ndax suñu sañoon comme niñ ko daan defee mu doon déclaration de presse bu yaatu ma fàttali ni dañ leen convoqué tey pour def déclaration de presse doon déclaration de presse bu yaatu boo xam ne presse bi yëpp dina fi teew bu ngeen seetee suñu affiche bu njëkk suñu convocation bu njëkk dañoo convié woon ñëpp pour ñu daje suñu siège waaye bi ñu waxtaanee ak suñuy avocat lañ ñu ne jamono yu toll dañoo war a moytu def li ñuy wax prêter le flanc mooy comme dañoo tere ay rassemblement soo wootee conférence de presse siège ndaw ñëpp dañuy daw si te mën nañ ñoo gàllankoor ci loolu moo tax ñu bàyyi loolu ma woo leen ngeen ñëw fekk ma tey fii sama kër ci loo xam ne du gudd baat yu gàtt rek laa ci bëgg a sànni ci kàllaama wolof teg ci kàllaama nasaraan daal leen di libéré ci jàmm di wax ni maa ngi gërëm sénégalais yépp commencé ngërëm gi di gërëm ci ñi ma gën a jege di ñi ma dëkkal samay soxna ñoom ñaar ñëpp a ngi na le toog di leen gërëm di gërëm sama famille sama waajur bu jigéen samay frères et sœurs waaye samay mbokk ci ni mu gën a yaatoo muy mbokk ci dëkk yi ma cosaanoo muy mbokk ci gox yi ma jóge di gërëm mboolem seen sénégalais yi nag di gërëm acteur politique de l'opposition yi ñoom ñépp mënuma nekk fii di lim parce que jàpp naa ni ñi nekk ci opposition tey amu ci koo xam ne témoigné wu ma seedeelu ma ab cofeel ak ab solidarité di gërëm waa société civile bi it ci taxawaay bu rafet bi ndax ñoom ñépp contacté nañ ma di gërëm samay avocat nga xam ne defe naa ñaari fan yii di ñu génn ba ñett yi daanaka ñu ñoo yendu ci liggéey bu xaw a métti loolu sax moo taxoon teelu ñoo àddu wax parce que mbir bu jibee ta doon mbirum yoon balaa nga ciy sori danga ciy wax ak ñi nga xam ne ñoom la seen xam-xam màcc ci loolu am na ci ñoo waroon teew tey am gàllankoor ñoo nekkoon ba sànq 18h waaye maître Tall mi ñëw na teewal leen di wax ni woo nañ leen ci waxtaan bu gàtt boo xam ne jàpp naa ni lu mun sa ñàkk la ñu wax ak Sénégalais yi li tax tey nag mooy tey la ñuy doog a pare liñ doon waxtaan ak liñ doon tëral sama digganteeg ñi nga xam ne ñoom war a défendre ci li ñu nekk ni muy samay avocat dëkk bi walla réew mi su ma nee réew mi nag mooy réew mi ci biir comme ñu ne ci bitim réew defe naa ñetti fan yi benn wax rekk moo ko lëmbe ba am na yeneen ak yeneen yu jiboon ci jamono yële kenn talatu ko waaye li gën a garaaw mooy comme dañoo nekk ci réew moo xam ne li tubaab di wax fait divers dafay occuper nit ñi bëri noo xam ne ci farata la woon ci situation réew mi kenn talatu ko ngir wax googu wax ju toll noonu nag bu jógee ci réew ba yëngal réew ma yépp defe naa ñi mu concerné war nañoo jàkkaarloog Sénégalais yi wax ak ñoom mooy ban wax mooy tuuma gu ñu teg ci deru Ousmane Sonko di chef de parti bu ñuy tuddee PASTEF di député à l'Assemblée nationale ne dafa siif ab gone gu jigéen ni ko ki doon introduire waxee léegi kooku du wax ku ndaw ndax siif dafa am lu mu méngool ci tëralinu yoon ñu ne nag dinañ ci joxe suñu version wax ak Sénégalais yi ci wax joo xam ne dañoo bëgg mu lalu ci dëgg
bëri na sénégalais yoo xam ne wala li ci ëpp ci sénégalais yi kenn mënul dugal seen bopp ni Ousmane Sonko siif na nit ci li ñu gis ñun ci waxtaan yeeg ci commentaire yeeg ak yu mel noonu la ci ëpp kenn mënul dugal seen bopp ni Ousmane Sonko mën naa siif nit surtout ci anam gi ñu ko waxee Ousmane Sonko dem na ci bërëb génne ñaari fetal joxoñ ko nit ne ko di nga tëdd ak man forcé wala ma boom la loolu gëw ma ni am na sax ab sénégalais boo xam loolu mën na dugg ci boppam waaye li ci gën a yéeme mooy defu ko benn yoon da koo def dem ba mu neex ko mu dellu siwaat ak ay fetalam joxañaaj ko même personne bi imposé ko li mu koy imposé génnaat dem yoonam ba mu neex ko mu ñëwaat def ko ci bërëb boo xam ne la fa nekk ci ay nit nu mu tuuti tuuti war naa mat juróom benn wala juróom ñaar loolu lu yéeme la moo tax gëw ma ni am na sénégalais boo xam ne loolu mën nañ ko dugal ci boppam mu des nag bëri na sénégalais yoo xam ne la ñuy laaj ñoom mooy doonte gëmuñu ni loolu mën na am waaye moom Ousmane Sonko lan la doon def foofa ci bërëb boobu loolu dinaa ci andi ay leeral man am na loo xam ne bu mbir mi tërul woon nii duma ko mës a wax ndax bëri na ñu may àndal te xamuñu ko waaye nag ñi ma jege dëgg xam nañ ko mooy sondalee nag lii lépp ñooy gis dossier médical la ci ay IRM ak ay yeneen yu ci mel noonu lii lépp ñooy gis dossier médical la ci ay IRM ak yeneen yu ci mel noonu ba muy sondalee ñu ne ci di def ay gëstu ba 2007 orthopédiste bi ma doon suivre nga xam ne bu ma waxagum turam tey daat ma ne lii di la sonal dafa am lu mu àndal il faut nga am yooy def yoo xam ne ay xeetu faju la parce que du yoo xam ne dañ koy faj nii ci médecine na nga xam ni dooy topp la ci ca àdduna waaye am na yow ñuy def pour soulager ko pour wàññi douleur bi yooyu mooy lan mooy benn demal di def natation loolu andi woon ma dem inscrire olympique club. ma dem inscrire olympique. ñaareel bi. ndax man sportif laa mës a doon na ngay def sport waaye lépp luy sport de contact na nga ko bàyyi. karaté bi na nga ko bàyyi football bi na nga ko bàyyi basket bi na nga ko bàyyi parce que àndul ak li ngay def. ñetteel bi mooy saa su la douleur yi sonalee na nga def séance de massage mu soulager la ñu commencé ci loolu 2007 laa commencé def des séances de massage jamono jooju ci benn cabinet bu nekk ville bu ñuy wax docteur Siklawi. ñuy wax docteur Siklawi di fa def ay séances de massage diggante boobook tey tenté nañu façon séance de massage bu ne moo wax ni loolu bi may gën a nekk ndaw sonaloon na ma ba sama waajur bu jigéen fu ne yóbbu na fa ba bi ma ciy fàttaliku sax ay graisse yu yeew lañ ko mus a wax ne ko comme yeew yàlla may na ko gannaaw goo xam ne dafa nangu da ngay dem ut graisse yu yeew di ko diw jamono jooju soo buggee jënd kii bu graisse bu yeew bu ndaw bi 3000 francs la woon mu woon lu métti ñu koy ut di ko ci diw. donc commencé naa massage cabinet docteur Siklawi di ci am ay amélioration
mujj gi ñu boole ma ak chinois yi nekk fii Fass may dem foofu ñu may defal li tubaab di wax acupuncture mooy puso yooyu nga xam ne dañuy jël di ko jam sa gannaaw pour wayal deret bi ak pour yenn neer yi ak yenn muscle yi ñu fexe ba mu bàyyi bañ a jàpp ma def fa séance yu bëree bëri waaye noonee ñu doon am résultat boo demee ba ci biir gis ni mbir mi amatoo ci résultat bi nga bëgg ñu boole ma ak benn kiné boo xam ne fële centre international athlétisme bi nekk HLM Grand Médine la ma doon recevoir di ma defal ay séance ñu koy def di ko def ba kooku xëy tukki génn réew mi noonu ba daaw toog naa ab diir nag defuma massage ba daaw ma feebar tëdd naa fi lu mat weer ak genn wàll defe naa ci mois de mars feebar bu métti woon torop ba benn jamono ma envisagé woon sax génn réew mi ñii ma toogal nii xam nañ ko samay soxna xam nañ ko parce que dañ ma ne woon am na loo xam ne ci li am ci sa cervical yi mun nañ ko opérer léegi te du am risque bi ma demee gis samay médecin dañ ma ne bul jël risque boobu mukk parce que gis nañ ñu essayer laal loolu ci ay opération fa la ñu jógee tétraplégique ba léegi wala ñu paraplégique parce que dafa jege trop yenn nerfs yu sensible yi waaye hygiène de vie bi ñu la santoon na nga dellu ci loola ndax nee nga ñu gëj ngaa def say séance de massage yu demee noonu bañ ci jógee suñu benn médecin docteur Cissé moo ma ñëw jël fii sama kër yóbbu ma fii ci corniche bi gannaaw Imotsen am na fa benn complexe bu fa ne du ma tudd borom waaye xam ngeen ko ñu dem foofu muy complexe bu macha allah ñu ne dem essayer foofu bi ñu demee def fa benn séance ñu am foofu benn masseur coréen bu ay ñu def fa séance bu baax ba ñu paree war a fay bi ñu ma waxee lañ fay wax dëgg yàlla baax na trop macha allah waaye benn séance de massage nga war cee fay lu ëpp 200 000 francs ca laa ni docteur man opposant la aw ma xaalis loo xam ne war naa ko def nu mu tuuti benn yoon ci weer wi mënuma ci fay ay 200 000 francs ci la ma sama benn xame ñu ciy waxtaan mu ne ma man de am naa fu may defee fii samay séance te institut bu légal la am ay kayitam reconnaissance su état di institut bu set institut bu responsable te ka ko moom ak jëkkëram ak ay doomam ñoom ñëpp ñi ngi dëkk ci biir ma ne ko loolu de war naa dem xool bu ma demee xool bu méngoog li ma xalaat ma dem def foofu samay séance ba ma demee ñu recevoir ma visiter ñu xool dugg ma gis ni vraiment macha allah ñu woon ma seen agrément bi leen état jox ne leen jox mat ngeen lañ leen doyee pour mun a def des séances de massage thérapeutique mooy massage u faju parce que dama bëgg a xamal ñépp ni man faju moo tax may def massage jox ma ne ma lii mun nga ko def foofu ba ma ñëwee bëgg a def séance dama leen ni ndax am ngeen masseur ñu ne ma wax dëgg yàlla fii ay masseuse moo fi nekk mais nous sommes très professionnels te massage thérapeutique la ñuy def may leen ma dinaa dellu si ñu xool bi ma génnee dama woo sama benn oustaz ma ne ko man de bëgg naa massé wu parce que sama médecin moo ma ko digal ci cadre ay jàngoro yu ma yor yu ma sonnal waaye nag bi ma demee ci bërëb sàngam ay jigéen ñoo fay maase loolu loo ci xam mu ne ma su dee faju moo la tax a jóg loolu aayul ci diine dafa mel ni jigéen bu dem seeti un gynécologue wala nga dem hôpital feebar ki la war a opérer wala ki la war a jëlal sa der wala nangam jigéen la kooku faju la kon demal nga faju ji
ci laa dem 2 jours plus tard def sama première séance. kon li tax ma dem foofu benn bi mooy du un institut clandestin, institut bu am agrément la état bi reconnaître ko mu ne fang ci quartier bi nëbatuwul def tableau ne fii dañ fiy def massage daal di def ay numéro de téléphone am fixe ak nu mu tudd kii ba pare famille bi moom mbir mi nekk foofu dëkk fa saa su ma demaat foofu pour massé wu ci salon bi laa leen di fekk ñu toog ma nuyonteeg ñoom dugg kon te boole kook institut boo xam ne am na ay caméra de massage ay caméra de surveillance am ko ci bunt bi am ko ci biir kon su doon kuy dem uti lu dul yoon doo dem ci institut bu ni mel ñu dem fa def fa ay séance de massage mosuma faa def massage boo xam ne exigé wu ma sax que ñaari masseuse nekk ci salle bi ba bu mujj boobu ñuy wax nii ñaari nit ñoo nekkoon ci salle bi ñoo ma massé kon defuñu fa woon lu bon te mosuñu ko faa def dañoo dem pour faju ji ci cadre boobu la ñu fajoo dem suñu yoon nee nañu dafa dem 21h naam dem naa fa 21h parce que li ma yëg ci sama yaram ba xam ni war naa dem defi sama séance de massage man maa ko xam te it yoon may na moom a génn 21h ba ma fay dugg 21h jotagul ba ma fay dugg 21h jotagul waaye yoon may na ma man ma mun a génn 21h tey su ma toogoon jékki-jékki am malaise damay taal sa moto dem faju ji dem hôpital kon kooku du ay wax yu am solo ñëw naa fekk naa fa ay nit nuyoo naa comme ni ma ko daan defee laaj ñaari nit ñooy ñëw may leen 10 minutes laa leen may parce que dama yàkkamti dafa am ñu war a dem defi ku nekk na maase benn côté ci gannaaw gi ma dem sama yoon ñu defee ko noonu ma dem sama yoon kon defuma fa dara loo xam ne rawatina nag ñu naan siif na fa nit musuma faa dugg sax ba yor ngànnaay man te defe naa ki moom bërëb ba wax na ko musuma faa dugg ba yor ngànnaay rawatina ma fay dugg di yor ñaari ngànnaay xanaa kay ku bëgg a menacer nit benn ngànnaay jot na benn pistolet doy na mel ni ku nekk Far West jamono ñoom Tex Willer kon loolu defe naa amul sénégalais boo xam ne mun na dugg ci boppam may laaj nag sénégalais yi ndax jàpp nañ ni ku mel ni man nga xam ne bokk naa ci ñu ñuy gën a rëbb fii Sénégal li nguur gën a rëbb Sénégal dinaa dem cib kër boo xam ne wéetuma fa ak nit waaye lu mu tuuti tuuti juróom benn nit a ngi foofu ci biir kër gi te kër gi du étage du dara benn rez-de-chaussée bu ndaw la nu mu gën saa bëri 4 pièces moo fa nekk fekk fa nit ak jabaram ak seeni doom ak seeni employé caméra de surveillance nekk fa ci couloir yi ma ñëw di fa siif nit benn yoon ñaari yoon ñetti yoon ba ñeenti yoon loolu est-ce que xel mun na koo nangu ba tax nag li ma bëgg a wax sénégalais yi mooy lii ab complot la ab complot la boo xam ne ki ko suuxat te du kenn ku dul Macky Sall moom ci boppam du koo xam ne ci ay méthodes yu muy utiliser ñeme naa jàmmarloog ñi nga xam ne adversaire am ci xeex boo xam ne à arme égale la moom arme non conventionnelle rek la xam xeex la boo xam ne walla complot la boo xam ne lañ cay jublu ñoom mooy fexe ba réew mi situation bi mu ci toll ci wàllu koom-koom ci wàllu ndóol
ci wàllu feebar ak ay dëj yu dul jeex ngir gestion bu bon bi ñu gérer feebar bi ci wàllu ay deal yu ay nit di def ci kaw sénégalais yi loolu lépp ñu fexe ba complot bi mun koo muur ba sénégalais yi dootuñu am jot lu dul di wax ci Ousmane Sonko siif na Ousmane Sonko siiful loolu tax pour essayer wane ni mbir mi du mbirum politique waaye c'est une affaire civile moo tax ñu jox consigne seen militant yépp ne leen bu ci kenn addu du ñu ci leen wax rek ne leen c'est une affaire civile waaye c'est une affaire privée waaye mbir mi du affaire privée mbir mi affaire la bu ñu nas boo xam ne ministre de l'intérieur ci boppam moo yor mbir mi di ko tiire ak procureur am te dinaa ci indi ay firnde su jotee liy firnde complot bi bëri na waaye dinaa ci wax yenn parce que yu bëri pour bañ ñu may leen ñoom fu ñu daboo parce que li tubaab naan un crime n'est jamais parfait mooy sàcc munoo sàcc ba doo bàyyi ay firnde yu ñu la mën a jàppee donc liy wane ni mbir mi ab complot la ba ci njëkk mooy wax naa ko ci sama communiqué yàgg nañ ñoo alerté nañ gaa yaa ngi leen ni waajal te fas yéene wuñ ko jaare fudul ca fa ngay fajoo ñu bari nañ ne bu mu xamee loolu li tax mu fay dem waaye dama jàpp ni fa may dem te defuma fa dara lu bon te faju yóbbuma fa gisuma lu tax ma war a xëy ne dematuma fa te tey jii damay continuer di fa dem di faju ba keroog yàlla di ma sang suuf dinaa def samay massage parce que dafa ànd ak sama santé ñaareel bi mooy li ñu ne viol répétitif mooy ñëw na siif ñëwaat siif ñëwaat siif te kañu ne siif nañ ko kër gi mu nekk nit ñu bari nekk fa kenn mësul dégg yuuxu kenn mësul dégg xeex kenn mësul dégg xosi te mësul génn ba wax patron wala mu wax ñi mu nekkal ni dañ maa siif loolu xel mën na koo nangu te kuñ ne dañ koo siif ak fetal ci loo xam ne it moom dong nekkul woon ci biir di maase loolu xel mënu koo nangu ñetteel bi mooy ku liir plainte ba ñu bind ñoom waxuñu kañ la siif bi am waaye contradiction yi ci am bëri na parce que nee na démb la le 2 la ñu bind seen plainte déposé ko le 3 te dem na ba wax benn affaire boo xam ne affaire bu xorom la ndax nee na pas plus tard que hier ça veut dire le 1er yónnee na ab message ne xaaral ma maa ngi ñëw je les mettrai au défi def nañ seen réquisition def nañu lépp duñu leen mës a génneel benn message bu Ousmane Sonko envoyé neen xaaral ma maa ngi ñëw la ma ci xam sax fi mu toll nii daf ñoo reetaanloo ndax def nañ seen réquisition ba ñoom xam nañu kan moo envoyé woon message boobu ku sori ak Ousmane Sonko. ñetteel bi wala ñeenteel bi mooy pression yi nga xam ne ña ngi koy teg tey ndaw si nga xam ne moom salon bi fitnaal yi ñu koy fitnaal ndax dañoo defar li ñu defar yépp ba foog ne mbir mi ñoŋe na mu am benn seede boo xam ne dafa ñëw yàq lépp mooy seede ndaw soosu moo tax depuis ñaari fan dem nañ ko jëli ne dañ koy def garde à vue ba pare proposé nañ ko 15 millions dégg ngeen frère bu mu bokkal ndey ak bàyyi wax na tey avocat am wax na tey ndax avocat am tey dañoo xëy mu am ku ñu wax ni avocat bi neen dina wax te saisir na le bâtonnier ba noppi parce que am na loo xam ne mënul continuer ndax torture bi ñuy def ndaw si li tax ma ne torture mooy ndaw si yàlla da ko nattu mu am doom def na léegi ñeenti semaine doom ji juddu nekk prématuré
mooy doom yooyu di juddu nekk lu tuuti fi mu ne nii 800 grammes lay def li ma avocat bi wax ñu am attestation médicale bu ne yaay ji warul sori doom ji dafa war a nekk ak moom Serigne Bassirou Gueye woo waa section de recherche ne leen dem leen jël yaay ji tëj ko section de recherche parce que pression morale la ñu bëggoon def ci moom ba mu lâché pour rek mu dellu ci déclaration defal leen déclaration bi ñu bëgg ndax ndaw si daf leen ne Ousmane Sonko musu fee def li ngeen di wax fii kër gi ak ni mu bindoo ak ñun ñëpp toog fi loolu mënul am te musu fee ñëw ba def wane ci comportement wala ci jikkoom loo xam mën nañu xalaat loolu ci moom ak yeneen yoo xam ne yéen ñëpp dégg ngeen déclaration loolu nag arrangé wu leen ñu woo ko ne ko dañ lay jox xaalis mun leen du ma jaay sama ngor mun leen fexe ba ngeen pousse ma chargé koo xam ne leer na ma ni li ngeen koy jiñ defu ko ñu ne ko kon comme dool doo ko def dinañ la faagaagal avocat am bi mu woowee bi mu demee foofu daanaka presque xeex na fa bi mu woowee sëñ Bassirou Gueye daf ko ne je maintiens ma position mu ne ko kon dinaa xamal Sénégal yëpp ni xale bi bu dee yow yaa ko rey bi ñu demee ba paniqué la ñu jël xale bi yaay ji delloo ko ci xale doom ji jël benn commandant teg ko ci bunt bi ne du génn du dugg loolu torture psychologique la rek pour que nit ki c'est-à-dire ñii jaral na leen ñu rey xale pour rek mën a waxloo nit dara ci Ousmane Sonko lu ñu mën a exploiter loolu kenn mësu koo gis ci politique egg nañu ci un point boo xam ne kenn mësu koo gis ci politique beneen bi tax ñu wax toujours ci complot mooy yéen ñëpp dégg ngeen déclaration bi gérante bi def beneen masseuse bi confirmé ko ni moom ay nit la doon waxal ci biti keroog bi ma paree ba génn dafa ne ñu ñëw leen jël si ma ñu ñëw ànd ak seeni ñaari kat yu ñuul kukk à 22h ci couvre-feu bi yenn ko yóbbu ko vers une destination inconnue ba le lendemain ñuy doog a dem déposer plainte le surlendemain mu dem brigade de recherche foog ngeen ni ku ñu violé dina doxee noonu lan la séq ak ñi ko yóbbu ku mun a circuler heure boobu am na loo tekk ci réew mi ba ñu mun laa bàyyi nga dem lan la def ak ñoom bi mu demee ba ñu war a mën a ñëw dellu si naan viol am na ak nangam waaye loolu day ware ni complot la parce que waruloon génn fi mu ne fa la waroon fanaane foofu la mus a fanaan depuis couvre-feu bi commencé ba léegi ni ñu la mun a woote ay nit ñu jël si la ci heure boobu nga dem ñu yóbbu la à une destination inconnue am na lu ñu ci xam sax waaye duñ ko waxagum comme ni ñu ko waxtaanee ak avocat yi pour dem def li ngeen di def. wax naa waxu message bi message boobu musul am je les mets au défi ilaa yow mi din fu ñu génnee message boo xam ne man yónnee naa ko ndaw soos ne ko maa ngi ñëw. loolu lañ ciy wax pour le moment am na yeneen ak yeneen waaye bi ñu waxtaanee ak avocat yi dañu ne comme ñoom dañoo nekk ci def nañu seen mbir gis ni mbir mi nag dafa mel ni bëri na ay failles ñuy essayer di rectifier kon ñu nit ci suñu défense am na lu bëri loo xam ne doo ko wax parce que dal ni permettre ñoom ñu tëb ci loolu. kon mbokk yi damay dellu si feddal leen ni lii ab complot politique la boo xam ne Macky Sall ci boppam moo nekk ci gannaaw am nañ ci ay preuves yoo xam ne duma ko waxagum léegi ak ñeneen ñi nekk ci intermédiaires yi ñi jox xale bu jigéen bi xaalis parce que encaissé na par un intermédiaire bu ko jox yooyu yëpp dina feeñi parce que it samay avocat dès demain ou après-demain dinañ déposer une plainte te dinañ def réquisition yi ñu war a def yépp ba xam lii nekk ci biir ak li ñi mu doon waxal ak fi ñu jaar ak yépp dinañ ko wax. ab complot la boo xam ne nas nañ ko lu yàgg.
parce que nee naa bañ ci commencé di ñu wax te dinañu woo ay seede keroog bu ñu demee ca procès ba ci ñoom ñi nga xam ne toog nañu ak ay nit wax ak ñoom dinañ leen ne diw la ñu woo ko mu ñëw seede taxaw confirmer ko loolu pratiquement ay 2019 lañ ñu commencé di yëgal lu mel noonu lu ñu yàgg a togg la di ut di monter di fabriquer seeni preuve di monter li ñuy monter waaye nit noo muus doo yàlla ma bëgg a waxtaan nag ak militants yi ak sympathisants yi ak sénégalais yi nga xam ne ñoom ñépp dëgg ñor na leen ak injustice bañ nañ ko mooy complot bi du jàll parce que it Afrique dañoo tàmm ki yor nguur lu mu def rek dañ naan incha allah macha allah complot yàgg na fi tentative de liquidation d'adversaire politique yàgg na fi waaye li may wax Macky Sall mooy bi pas du yomb bu soobee yàlla moo tax woote gi may woote ñi nga xam ne ñooy suñu am di jàmm suñuy soppe suñuy militant ak bépp sénégalais boo xam ne dëgg ñor na la mooy lii nga xam ne moom la ñuy togg fi mu toll du dara lu dul nu ñuy def ba projet bi nga xam ne yëkkati nañ ko muy projet boo xam ne dafa jur ci Sénégal loo xam ne néew ma mosuñu ko fee gis waaye nii mu amee nii ak doole gi mu amee nii néew nañu gis ko fi muy projet boo xam ne dem nañu ba aboutissement bi jege mooy sotti bi jege ndax Macky Sall moo leen gën a xam li xew ci réew mi te def na ay sondage am defaat ko ñoom xam nañ ni 2024 gii bu ñu demee élection ñun perte projet boobu nga xam ne du projet gagné rek ab élection waaye projet soppi réew mi la de manière qualitative mooy lépp loo xam ne jàngoro bu ñu doon jooy la indépendance ba léegi ñu jële ko fi nag sénégalais bu nekk xam ni projet boobu la comploteurs yi bëgg a faagaagal est-ce que loolu sénégalais yi dinañ ko nangu est-ce que suñuy militants suñuy sympathisants ak xeex gi ñu xeex ay at coono gi ñu ko daj dinañu nangu loolu ci lu dul dëgg est-ce que sénégalais yi seen bopp ak coono yi ñuy daj ñoom dund gu métti gi ñuy dund est-ce que sénégalais yi dinañu nangu loolu mooy laaj boo xam ne delloo naa ko ci sénégalais yi parce que it mbir doo bëgg mbir bëgg safaan wax sénégalais boo gis mu ne la sonn nañu changement la ñu bëgg compétition politique lu mënul ñàkk la waaye boo bëggee éliminer adversaire politique da nga koy éliminer ci terrain politique waaye xëy su ba ngoon jot di def ay combine pour tëj adversaire pour yàq adversaire loolu dafa war a jeex Sénégal surtout nag ci jamono joo xam ne Samba Sula Baale bu façon bu ne ma nga ci Macky Sall ñu ne kenn du ko laal waaye opposant moom bàkkaar la fii Sénégal bàkkaar la biir Afrique loolu dafa war a jeex persécution contre les opposants dafa war a jeex opposant amoo droit dox amoo droit naan amoo droit lekk foo nekk yaa ngi wëlbatiku loolu dafa war a jeex démocratie du doxee noonu moo tax bii du yomb may wax ni waxtu yii ñu toll ak jamono yii ñu toll dootul jamono wax ak jamono nekk ci réseaux sociaux yi ak jamono nekk ci salon yi di commenter déedéet jamono ji jamono xeex la jamono mu jaral la sa bakkan la jamono jooju lañu toll te nag dañoo tàmm di wax ni peuple sénégalais duñu peuple xeexkat wala dara jarul leen dara
may wax suñuy ndaw suñuy mag suñuy góor suñuy jigéen ne leen caaxaankat yi nga xam ne yàq nañu réew bi yàqat toog ci nguur ak yàgg ci nguur lu mu leen jaral rek ñun ñi bëgg a soppi Sénégal bu ñu jaralul lu ko ëpp bu yóbboo ñu baax dootul ay commentaire ci li ma leen wax ak li ma diglanteeg yéen ci ay idée ak projet bu ngeen si gisagu leen ci coppite du ngeen ko gis mukk loolu moo nekk en jeu du leneen kon nekkuñu ci suñu première épreuve ñun ba ñu dooree ba léegi sama dossier radiation jaar na fi mu ne woon coow bu lëmbe Sénégal ñu jógee foofu dossier pétrole bi ñëw doon coow ju lëmbe Sénégal ñu jógewaat foofu dossier 94 yi ñëwaat 94 milliards ñépp ne Sénégal Sonko kaso la jëm ñu jógee foofu lii ñëw waaye dama bëgg a xamal nit ñi ni lii dafa bokkul ak yooyu weesu yépp donte yooyu dossier yu mag la woon ñun épreuve yi ñuy daj nattu yu ñuy daj ñoo ñuy màggal ñun parce que dañoo judd ci xeex raam ci xeex ba egsi fii xeex lañu xam waaye nañu xam ni lii moo war a nekk xeex bu mujj wala avant dernier combat balaa ñuy tri lu leen jaral mbir mi jaral nañu ko jaral ci foofu lañu toll waruñu wone benn signe de faiblesse waruñu nangu ku ñu xoqatal waruñu nangu lu ñu ragal lu leen mbir mi jaral nañu ko jaral donc ñun ñépp ñi concerné mbir mi affaire bi concerné kuy sénégalais te dëgg ñor la woo nañ leen ci xeex bi ne leen nag du kii moo war a jiitu kale yem ci kale topp ci ñun ñëpp dañu war a nekk ci même ligne bi jàmmaarloog Macky ak nguuram parce que Macky loolu rek la xam ku yaakaar ni Macky ay droit la xam ay procédure la xam yoonam newu ci gis nañ fi mu jaar ak Khalifa Sall respecté wul droit respecté wul procédure gis nañ fi mu jaar ak Karim respecté wul droit respecté wul procédure gis nañ fi mu jaar ak keneen pourtant ay nitam bi ñu leen fi jàppee ñii di luxus xaalis ñii këpp ay kees noonu lañ leen bàyyi ñu dem seen yoon kenn respecté wul procédure kon bu ñu yaakaar ni Sénégal yi la wax ñu ne la waaw droit nii nangam Macky xamul luy droit Macky rapport de force la xam di wax tamit nii am na lu ñu dogu lu ñu waxtaan man ak samay avocat mooy démb toog nañu fii ñu àndil ñu convocation nañu ëllëg à 11h nañu ñëw uyu ma fas yéene wax Sénégalais yëpp ni duma uyu ji ëllëg parce que ab député mënoo ko convoquer en tant que accusé tant que teggi woo malaanu kiiraayam muy immunité parlementaire loolu nag boo ko waxee dañ daan parce que sénégalais yi ñenn bokk ay raccourcis la ñuy bëgg soo ko waxee dañ naan non s'il n'a rien à se reprocher na dem uyu ji déedéet man néew ma duma uyu ji justice amul ku ko sañ a wax citoyen la waaye la loi elle est faite pour être respectée bu dee dañu bind noir sur blanc ci règlement intérieur assemblée nationale ni ab député bu nekk en cours de mandat pour nga entamer des poursuites wala nga koy woo di ko extra il faut nga saisir assemblée nationale te loolu mun nañ ko def ci ñaari fan ñetti fan une semaine parce que ñoom ñoo seen majorité su dee loi da koo wax waruñoo tàmbal nit ñi ni mën nañoo jalgati loi saa su leen neexee bu dee loi dafa wax loolu noonu lañ ko war a defee buñ ko defee am seen levée d'immunité parlementaire à 10h à 10h05 maa nga foofu uyu leen mais fii rek defuñu ko du ma dem uyu ji leen comme nag parce que ci réew mi la ñu dëkk te Sénégalais yu baax ak patriotes yi ñu ngi fépp comme am nañu firnde ni moom Serigne Bassirou Gueye nee na leen suba bu Ousmane Sonko ñëwee na ngeen ko jàpp mandat de dépôt immédiat
parce que li ñu bëgg mooy fexe ba làq ma ba dootuma mun a wax loolu tax ñu wax tey jàkkaarloog sénégalais yi wax leen suñu version loolee moo tax ñu ne nañu respecter la procédure de levée de l'immunité parlementaire waaye xam nañ am nañu sañ-sañu suba ñu envoyé fii toute une armée comme ils ont l'habitude de le faire pour ne dañuy ñëw cueillir Ousmane Sonko de force en violation de la loi loolu nag bu ñu ko defee nous résisterons par tous les moyens possibles te di woo ci résistance boobu ñépp it parce que réew dafay tegu ci yoon mbokk yi lii laa leen andiloon bëggoon leen ko wax dinaa leen ko faram-fàcceel ci version tubaab parce que ñi ñuy topp ak ñi ñuy déglu dafa bëri fu ne ci Afrique fu ne ci Europe ñoo xam ne duñu sénégalais jot naa ci ay message ak ay woote donc après avoir remercié nos amis de la presse ici présents et surtout m'excuser auprès de tout le reste de la presse pour n'avoir pas pu les réunir tous. Vous voyez qu'on n'a pas beaucoup d'espace, mais surtout pour respecter les mesures édictées en termes d'éviter les rassemblements. J'aimerais avant tout remercier les Sénégalais de tous bords. Remercier d'abord mes proches, mes épouses, ma famille, au sens restreint comme au sens large, mes amis, mes camarades de parti, militants, militantes, sympathisants, qui n'ont cessé de s'inquiéter, mais surtout de s'inquiéter de la situation et de demander les consignes. Remercier toute la classe politique sénégalaise de l'opposition et même certains du pouvoir qui m'ont manifesté leur solidarité, ceux de la société civile. Et je remercie surtout également mes avocats avec qui j'ai dû travailler d'arrache-pied ces dernières 48 heures. J'aimerais apporter ma version parce qu'il y a une situation qui défraie la chronique depuis au moins 2 à 3 jours. Et cette situation me concerne particulièrement et personnellement. C'est laquelle situation? Ousmane Sonko, président de parti politique, député à l'Assemblée nationale, a fait l'objet d'une accusation pour le moins gravissime d'avoir attenté, d'avoir violé une jeune femme en pointant sur elle des armes en plus, avec étranglement et tout ce qui s'ensuit. Je ne doute point que aucun Sénégalais ne peut, même ceux de mauvaise foi qui sont de l'autre côté, ne peut admettre que cela ait pu se faire. Aucun. Par contre, il y a un questionnement qui revient souvent. Beaucoup de gens disent, nous ne pouvons absolument pas y croire, mais qu'est-ce que Ousmane Sonko faisait dans un établissement de massage? J'aimerais apporter quelques éclaircissements par rapport à cela. Je subis depuis 2007 des massages thérapeutiques pour raisons de santé, suivis par un spécialiste orthopédiste qui viendra témoigner éventuellement au procès, un médecin généraliste avec un dossier médical complet que voici, les radios, les IRM, les recommandations. Et parmi ces recommandations, il m'avait été prescrit, puisqu'il s'agit de problèmes lombaires que je n'aurais jamais révélés, d'ailleurs, si ces circonstances n'étaient pas présentées, puisque nous sommes dans une culture, malheureusement, où dès que celui qui prétend à des responsabilités dit que je souffre de quelque chose, les gens peuvent être amenés à considérer que c'est un handicap. Or, ce n'est pas le cas. Je pratique mon sport tous les jours. Je fais mes activités. Quand je vais en tournée ou quand je suis en activité, même mes gardes du corps ne peuvent pas suivre mon rythme.
Mais cela ne veut pas dire, parce que chacun d'entre nous traîne quelques pathologies. Ça va avec la vie. Et par rapport à ces pathologies, il m'a été recommandé par mon médecin orthopédiste de suivre un régime, une cure qui consiste à maintenir la pratique du sport, mais à arrêter tout sport de combat, ce qui m'a amené à arrêter la pratique des arts martiaux que j'adore, du football et de tout sport de contact. Mais de continuer un sport soft, où je fais mon vélo, je fais mes exercices au sol, ainsi de suite, pour me maintenir. Deuxième recommandation, faire de la natation régulièrement, puisque ça permet de renforcer le dos, les muscles lombaires et d'améliorer éventuellement ou de réduire la souffrance. Et la troisième recommandation était de faire régulièrement des séances de massage thérapeutique pour libérer les muscles et évidemment atténuer la douleur que je ressens, surtout en position assise. Et je peux vous dire que là où je suis assis, je sens cette douleur parce que j'ai été soumis depuis quelque temps à un rythme assez effréné. C'est cela qui nous a amené à commencer des séances de massage depuis 2007. Séances qu'on avait démarré au cabinet du docteur Siklawi. Tout ce que je dis est traçable. Qu'on a poursuivi après avec des séances d'acupuncture et de massage chinois que je faisais ici à la Médina. Ensuite, avec un spécialiste qui était un kiné de l'équipe nationale d'athlétisme, qui m'a suivi jusqu'à son départ du pays. Et après, on a eu des flottements. J'avoue que l'année dernière, et tous mes militants le savent, tous mes proches le savent, j'ai pu souffrir de cela, ce qui m'a alité pendant 1 mois et demi, où je n'ai pas pu faire d'activité pratiquement, parce que je ne suivais plus le régime. Il a été question à un moment donné de sortir du pays pour aller subir des interventions chirurgicales. Personne n'ignore, en tout cas parmi mes proches, même mes 2 épouses assises à côté, savent que je subis des séances de massage thérapeutique. Ce n'est pas un secret ici. Ce n'est pas quelque chose que je cache, mais ce n'est pas quelque chose que je vais crier sur tous les toits, parce que chacun d'entre nous a ses pathologies, il va voir son médecin, il n'a pas besoin de dire à tous les Sénégalais que j'ai telle ou telle pathologie. Au sortir de cette crise que j'ai eue l'année dernière, au mois de mars-avril, j'ai été voir les médecins, j'ai été suivi pendant longtemps, qui m'ont déconseillé d'aller subir cette intervention parce qu'elle était risquée. Et que, puisque des gens ont pu faire des interventions similaires et sont retrouvés avec des paraplégies ou des tétraplégies, ils m'ont recommandé de respecter le régime qu'ils m'ont donné, notamment la pratique quasi quotidienne d'un sport, mais millimétré, les cours de natation et de reprendre les massages. Un ami médecin, Dr Ousmane Sissé, est venu me cueillir ici pour m'amener dans un cadre qui se trouve ici sur la corniche, un très bon cadre où j'ai pu subir un premier massage avec un Coréen. Mais à la fin du massage, quand il s'est agi de payer, quand on nous a donné la facture qui dépassait les 200 000 francs, j'ai dit, quand on est sorti, j'ai dit au docteur que je ne peux plus revenir ici parce que je n'ai pas de quoi payer des séances de massage à 200 000 francs. C'est en ce moment qu'une connaissance m'a parlé de cet institut en me disant que lui-même faisait les séances là-bas et que c'était un institut agréé par l'État, parce que c'est important, qui a pignon sur rue, qui n'est pas clandestin, niché dans un quartier connu de tous, avec, cerise sur le gâteau, la famille propriétaire qui habite dans l'institut. Je dis ça, il faut que j'aille voir. On est allé,
visité, on m'a présenté ce qui se fait là-bas, j'ai considéré que c'était correct, j'ai dit je vais commencer à essayer. À la question de savoir s'il y avait des masseurs, il m'a été répondu non. Je leur ai dit, je reviens dans quelques jours. Et au sortir, je me suis adressé à un docte musulman, un oustaz comme on dit chez nous, pour lui dire qu'est-ce qu'il en pensait. Sa réponse a été de me dire que si c'est dans un but thérapeutique, il faut aller faire des soins. C'est la même chose qu'une femme qui va voir un gynécologue ou je ne sais quel autre exemple. C'est comme ça que j'ai commencé des séances, et je peux le dire ici, des séances qui nous ont beaucoup soulagés, des séances très professionnelles. Et je dis que les séances que je faisais là-bas, j'exigeais tout le temps qu'il y ait 2 personnes dans l'espace de massage, y compris le jour des faits supposés. Donc, les raisons qui nous ont amenés à fréquenter cet espace, c'est d'abord des raisons médicales, mais c'est parce que nous considérions que toutes les conditions de crédibilité sont réunies pour pouvoir aller se faire masser là-bas. Pourquoi? Certains disent heure du couvre-feu, etc. Un malade est un malade. Quand il sent le besoin d'aller se soigner, il va se soigner. Je suis arrivé dans cet institut avant l'heure du couvre-feu. Je suis sorti un peu après l'heure du couvre-feu, puisque je n'ai pas un problème de circulation. Si j'avais un problème de dents qui m'empêche de dormir, ou si j'avais piqué une crise, une quelconque autre crise, je serais sorti pour aller à l'hôpital. Je n'ai pas à me justifier par rapport à cela. Donc, je n'ai fait que des séances de massage conformes à ce que la morale autorise dans ce salon-là, et je réfute catégoriquement toute idée même de viol sur une masseuse à ce niveau-là. Et je poserai aux Sénégalais une question très simple. Et chaque Sénégalais pourra y répondre, pourra se faire sa conviction. Est-il raisonnable pour quelqu'un qui se sait aussi traqué que Ousmane Sonko d'aller dans une maison familiale dans laquelle vous trouverez le mari, son épouse, ses enfants, ses employés et des caméras de surveillance pour commettre un viol avec des armes en plus? Même si on avait dit une arme, c'est farfelu, mais avec 2 armes, comme si j'étais Tex Willer au XVIIe siècle. Mais le faire, ce qui est plus grave encore, ou plus inadmissible, le faire de manière répétée. Venir un jour le faire, partir, la personne concernée ne l'a pas signalé, ne l'a pas dénoncé, n'est pas allé à la police, ni à la gendarmerie, etc. Vous revenez, la même personne se porte volontaire pour venir vous faire votre séance, vous la violentez, vous la violez, vous repartez, vous revenez encore. Est-ce que ça, je laisse à chaque Sénégalais apprécier, est-ce que ça, c'est admissible? La réponse coule de source. Ce que je veux dire aux Sénégalais, c'est qu'on est en présence d'un complot. Un complot odieux. Un complot minable. C'est une lâche cabale. Aussi lâche que son commanditaire en chef, qui n'est personne d'autre que Macky Sall lui-même, qui a la trouille face à ses adversaires politiques, malgré les moyens d'État dont il dispose. Pendant que le pays sombre dans la récession économique et que la maladie fait des ravages avec son cortège funèbre, puisque très mal géré par lui et son équipe, l'irresponsable président ne pense qu'à comploter. C'est une machination organisée directement depuis le ministère de l'Intérieur, avec un rôle, depuis le déclenchement, un zèle extraordinaire du procureur Serigne Bassirou Diagne. Serigne Bassirou Gueye. Et leur directive, la directive qu'ils ont adressée à tous leurs militants, de ne pas en parler au motif que cela relève d'une affaire privée, n'est qu'un aspect du complot et de sa stratégie pour lui enlever tout caractère politique. Mais j'ai dit qu'on est en présence d'un complot
politique. Je vous donnerai quelques preuves de ce complot. Nous en avons beaucoup, mais après d'âpres discussions avec les avocats et par rapport à la suite de la procédure, mais surtout pour ne pas leur donner les moyens de se rajuster. Parce que leur crime est si imparfait que depuis 2 jours, ils sont dans une entreprise de rectification des failles. Je vous donnerai parmi les preuves que nous avions été alertés depuis longtemps sur des complots qui se tramaient. J'en ai même fait allusion dans certaines de mes déclarations. Certains pourraient dire, mais pourquoi donc il a continué? J'ai considéré que n'ayant rien à me reprocher et ne faisant rien d'illégal, je ne peux pas vivre dans la terreur perpétuelle. Parce que ce qu'on veut faire vivre aux opposants en Afrique, c'est inadmissible. Vous n'avez plus le droit de manger, vous n'avez plus le droit de marcher, vous n'avez pas le droit de sortir, vous n'avez pas le droit. Tout un appareil vous suit, vous surveille, vous truc. Au même moment, les proches du régime font toutes sortes de bévues, attestés, quelquefois jugés même et condamnés, mais bénéficient d'une impunité que rien ne peut justifier. Cela, il faut que ça cesse en Afrique et ça va cesser cette fois-ci. Deuxième élément, c'est l'aspect d'un viol répétitif avec 2 armes à feu dans un cadre où il y a pratiquement une dizaine de personnes. Il n'y a pas de cris, il n'y a pas de bagarre, il n'y a pas de dénonciation. Il n'y a absolument pas un esprit raisonnable qui peut gommer cela. Le troisième élément, c'est les pressions physiques, la torture qu'ils sont en train de faire subir à cette brave dame, avec laquelle je n'ai aucun lien. Ils lui ont d'abord proposé de l'argent, 15 millions, elle a refusé, parce qu'ils avaient préparé tout, mais ils n'avaient pas envisagé que cette dame-là puisse garder sa dignité et faire une déposition de cette sorte. Et depuis lors, ils mettent la pression pour qu'elle change de déclaration. Et ils l'ont fait passer maintenant de témoin à accusé. Ils lui ont proposé 15 millions, elle a refusé. 30 millions, elle a refusé. 40 millions, elle a refusé. Son avocat l'a dit ce matin. Son propre grand frère l'a dit. Et ils se sont mis maintenant à la brimer. Cette brave dame a accouché il y a 1 mois. D'après ce qu'on m'a dit, c'était fin décembre. D'un enfant prématuré qui fait aujourd'hui, après 1 mois, 800 grammes. Il y a une attestation médicale qui dit que cette femme ne doit pas être séparée de son enfant. Serigne Bassirou Gueye demande à ce que la section de recherche aille cueillir cette femme-là pour la mettre en garde à vue parce qu'il y a une torture morale qu'ils veulent mettre sur cette femme-là pour l'amener à changer sa déclaration. C'est inadmissible dans un pays comme le Sénégal. Il a fallu hier que l'avocat se batte presque physiquement contre eux et les menace en cas de décès de cet enfant pour qu'on accepte de ramener la maman à l'hôpital, mais en la consignant, en mettant un commandant qui monte la garde là-bas 24 heures sur 24. Vous croyez que ça c'est admissible? Et je prends l'opinion à témoin. Ils seront, s'il advenait quelque chose de déplorable par rapport à la vie de cet enfant, ils en seront les seuls responsables. Et tout cela uniquement pour avoir Ousmane Sonko. C'est extraordinaire qu'on puisse en arriver à ce niveau-là dans un pays comme le Sénégal. Donc cette pression qui a amené son propre avocat, après avoir saisi le bâtonnier, à prendre son courage à 2 mains pour sortir et parler, c'est inadmissible, mais ça atteste une fois de plus que c'est un complot. Les communications relatées par 2 témoins, les 2 témoins, les communications que la personne, la supposée victime, entretenait avec des gens de l'extérieur qui sont venus nuitamment, au-delà de 22 heures, avec des 4x4 pour la récupérer et pour l'amener vers une destination inconnue, atteste également la thèse du complot. Le mensonge énorme de dire, et ça figure dans la plainte, que moi-même j'ai envoyé
un SMS pour dire j'arrive. Ce qui est paradoxal d'ailleurs, le violeur qui dit à la violée j'arrive, à celle qu'il va violer, j'arrive, attendez-moi. Il ne sera jamais établi. Ils ont fait toutes les réquisitions. Ils ne vous sortiront jamais un SMS que Ousmane Sonko a envoyé pour dire j'arrive. Nous n'en dirons pas plus, comme je l'ai dit, sur recommandation de nos avocats. Mais oui, je confirme, c'est une machination politique pilotée par Macky Sall lui-même, mais aucun subterfuge juridique ne la fera passer. Nous ferons face, nous nous battrons sur tous les fronts sans exclusion. Et je ne doute pas de la victoire finale, comme lors des autres attaques dont nous avons été l'objet par le passé, que ce soit l'histoire de ma radiation de la fonction publique, la plainte supposée de Franck Timis sur l'histoire du pétrole, la mise en scène de l'Assemblée nationale dans l'affaire des 14 minards et la plainte pour diffamation jusqu'au dernier épisode avec la menace de dissolution de notre parti politique simplement parce qu'on a opéré des levées de fonds. Ce que j'attends de nos militants, ce que j'attends de nos militantes, de nos sympathisants et nos sympathisantes, ce que j'attends de tous les soutiens politiques, société civile, ce que j'attends de tous les Sénégalais épris de justice et de vérité, c'est de leur dire d'abord, ne vous y trompez pas. Ce qui est en jeu, c'est l'aboutissement de notre projet pour 2024. Un aboutissement si proche. Macky Sall le sait, lui qui a commandité des tonnes de sondages d'opinion. Accepterez-vous que ce pourquoi vous vous êtes durement battu depuis des années et qui se profile à l'horizon soit annihilé non sur le terrain de la compétition politique, mais par de sordides besognes et de sordides manipulations. L'heure n'est pas au conciliabile, pour une fois. Nous avons l'habitude d'entendre que le Sénégalais n'est pas combatif. L'heure n'est pas au conciliabile, elle n'est pas aux discussions numériques, elle n'est pas aux discussions de salon, l'heure est au combat. Macky Sall ne connaît que le rapport de force, il n'en a cure du droit. Demandez à Khalifa Sall, demandez à Karim Wade, demandez. Macky Sall, ce n'est pas son problème, le droit. Nous avons grandi avec les épreuves. Nous sommes nés avec les épreuves. Nous avons rampé avec les épreuves et nous sommes arrivés là où nous en sommes avec les épreuves. Toute tentative de liquidation, nous l'avons vécue. Mais comprenez que cette fois-ci, ça va passer ou ça va casser. Ce sera le dernier combat ou l'avant-dernier combat. Ça dépendra. Et c'est pourquoi nous ne devons témoigner d'aucune faiblesse. Nous devons tous faire montre de la même détermination que, sinon plus. Chers amis, nous ne sommes plus au temps des révoltes de salon. Comme je l'ai dit, notre moment de vérité est arrivé, celui des véritables gladiateurs des changements fondamentaux de la société. Il est temps que la terreur contre d'honnêtes opposants cesse et on n'acceptera plus de vivre sous la hantise, le qui-vive, d'avoir à surveiller tout le temps, à regarder derrière nous, alors que toutes sortes de criminels du réseau Macky Sall font l'objet de protection et d'impunité absolue. Soyez mobilisés. Le combat s'annonce mortel. Le mot n'est pas de trop. Et quoi qu'il en soit, ne flanchez pas. C'est le prix qu'il fallait payer pour protéger Mamadou Dia. C'est le prix qu'il fallait payer pour protéger Cheikh Anta Diop, dont l'anniversaire coïncide avec ce jour. C'est le prix qu'il faut payer aujourd'hui pour protéger notre projet, au-delà de ma personne. Je terminerai par dire que cette confrontation peut commencer dès demain. J'appelle tous les militants, les militantes en premier et tous les Sénégalais épris de justice à se tenir prêts. Parce que j'ai reçu une convocation qui m'a été amenée ici hier par un commandant pour affaires me concernant à la brigade de recherche. Après concertation avec mes avocats, nous avons décidé de ne pas déférer à cette convocation.
Mais attention, je ne veux pas de raccourci. Les Sénégalais ont tendance à dire s'il n'a rien à se reprocher, il n'a qu'à lui-même défaire son immunité. Non. Je n'ai jamais dit que je ne répondrai pas à la... Or, cette procédure dit que vous ne pouvez pas convoquer un député en cours d'exercice de mandat. 48 heures ou même en 24 heures parce qu'ils ont leur Assemblée nationale avec une majorité écrasante. Mais je tiens à ce que la procédure soit respectée. S'ils lèvent l'immunité parlementaire mardi à 9h, mardi à 9h05, je viendrai répondre à leur convocation. Mais autrement, j'exige le respect de la procédure. Pourquoi je dis que ça peut commencer dès demain? Je vous ai dit que ces gens en ont cure de la loi et de sources sûres, parce que nous sommes dans ce pays et nous avons beaucoup d'amis également à tous les niveaux. Serigne Bassirou Gueye aurait donné instruction que je sois immédiatement arrêté dès que j'arriverai à la brigade de recherche. Ça ne me pose pas problème. Moi, j'ai préparé mes bagages, j'ai préparé ma famille, j'ai pas de problème. Mais je tiens à ce que la procédure soit respectée. Et à partir de ce moment, tout ce qui viendra, nous gérerons parce que nous sommes prêts pour ce combat. C'est les quelques précisions que je voulais apporter. Je vous remercie de votre attention et vous souhaite un bon retour chez vous.